di nelaw kon ni ko nit ñi di defee wala ñu bari julli fajar buñ jullee fajar li ñuy njëkk xalaat ñay julli fajar nag mooy delluwaat nelaw waaw wuteeg lool salafu saaleh wuteeg lool salafu saaleh waaw moo tax dañuy nettali ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa julli fajar génn dem dellu këram am wenn waay bu ko soxla ñëw fekk buntu kër gi tëju mu taxaw di xaar ba jant bi fenke Abdullah génn radiyallahu anhu ba ñu waxtaanee mu xamal ko ni moom de gannaaw fajar rek la ñëw taxaw mais dafa jàppoon ni gannaaw fajar la ñëwoon taxaw mais dafa jàppoon ni Abdullah dafay nelaw ba mu ko waxee rek Abdullah ibn Mas'ud mer ne ko atazunni min al ghafilin di ko bamtu nag yow ndax da nga jàpp ni man ci ña sàggan ña laa bokk ña sàggan ña waaw ñu bare te ñoo gis sax nit ñi bis yi nga xam dañ koy liggéey altine talaata àllarba alxamis ajjuma dañuy teel a yeewu ñenn ñi balaa ñuy salaatu sax yeewu nañu ñu ngi ci àll bi tegu ci tali bi di dem di liggéey waaye bis yi nga xamante ne duñ ko liggéey comme samedi ak dimanche ñi dañuy xaaj ñaari xaaj ñenn ñi dañuy nelaw ba ay 9h 10h ñu yeewu ana julli fajar waaw loolee lu muy wane rek adduna gi place ki mu am suñu xol yi dina yàlla ji des koy amul boobee place dañu waxante dëgg rek ndaxte nag lii firndeel mbir yi mooy jëf yi du ay wax lu góor gi waxoon rek ku nekk mën nga wax loo mënul waaye def loo mënul amul loo def rek danga ko mën waaye nag mën nga toog fii di wax naan man maa gën a ragal yàlla man maa gën a kii waaw wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum jëf leen yàlla dina gis seen jëf waaw dañuy nelaw ba ay 10h 11h ñu jóg ndekki dem mooy ni fajar boobee bokkul ñeneen ñi moom dinañ dem julli ji mais bu ñu julli jee rek dañuy ñëw gaawantu tëdd daal nelaw ne bis bi bisu noppalu la waaye lu gën a néew nga xaar ba jant bi fenk nga jàng alquran def ay azkar def ay mbir yoo bare boo pare ca loolee ba jant bi booy julli ñaari rakk nga julli booy nelaw nga nelaw ndaxte nag adduna gi ñu nekk ni dund gi ñu nekk ni lii benn occasion la fursa bu mag a mag gannaaw deegu ñëwee dootuñu mën a amati boobu fursa dañu nekk ca bàmmeel ya bu ñu mënoon ñëwaat fii dañ ciy ñëwaat ngir lan ngir dabu comme que ñun ñoo fi nekk nag fu mu ne nii bu ñu bàyyi benn occasion boo xamante ni daf ñu mën a jegeel yàlla yokkal ñu suñu ay tuyaaba yàlla jegal ñu suñu bàkkaar